ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin nu dellu si waat sunu bindu masaalikul jinaan tey mooy sunu bindu juróom fukk ak juróom. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ba tey moo ngi ak nun ci jikko yi nga xam ne dañuy gàllankoor mooy xeetu caay-caay yi ak nees leeni saafara. démb mi ngi jeexale woon ci jikko ji ñuy tudde iñaan, xubbu zawali nicmatin an muhtadi huwa al musamma indahum bil xasadi. tey noo ngi tàmbalee ci li ñuy tuddee alxeqd mu di ak mbañeel. mu ne jaalul adaawati li ahli rushdi bi gayri xaqi sharci xaddul xeqdi. jaalul adaawati def ak noonoo li ahli rushdi ñeel ñoon njub bi gayri xaqi sharci ci lu dul aqi sharia xaddul xeqdi mooy dëgg-dëggi xeqd moo di ak coxot ak mbañeel dëgg maanaam ahli rushdi moom mooy jullit ñi rek, waaye nag ña gën a baax ñoo ci gën a yey. maanaam ab jullit nga bañ ko te la tax nga bañ ko du àqi sariya, du dafa am ci lu mu nekk loolaa la yóbbu, da ngaa bañ jikkoom, da ngaa bañ yu xaraam ya muy def, da ngaa gis yàq gi muy yàq wala wax ya muy wax yoo xam ne day yàq doomu aadama yi, du loola ci boppam moo la naqari, waaye da nga koo bañ rek ngir xëy na dalaa yàqal sa intérêt wala dalaa def nangam wala daa am loo bëggul mu jiitu la ci wala yu mel noona. loola su boobaa nag nga li tax nga bañ ko daal xaqi sariya amu ci, kooku moom loolu la ñu tudd alxeqd ak mbañeel. alxeqd fa mu gën a rawee nag mooy nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñi. saa borom nee na nit ñu baax ñi moom képp koo xam ne da nga leen a bañ di leen sosal di leen waxal lu bon mel ni kuy xaranteeg ñoom, na la wóor ne man yàlla man ngay xareel. kon léeg-la day am jekki-jekki rek bañ nit wax dëgg yàlla te defu la dara, bu ñu la laajoon lu mu la def dëgg-dëgg doo ko mën a leeral, wala boo ko leeralee da nga gis ne sa intérêt bopp rek la, loolu baaxut. xaqiqatul richi bàyyi na boobu mu ñëw ci benn xaqiqatul richi dëggi riche nag dañ koy tuddee kooj, waaye fii liñ ci jublu rek moo di wor. alaama ca kaw la nga xam ne nuxi la tuxalees na ko ixfa una mooy sunu nëbbu ala uyuba aybi xamman walis ka nga xam ne jeexi la réere na ko. xadd kaana moo xam nekk na ayba diine aybi diine xiina xasala waxtu woo mu amee aw dunyawiyan wala kojug adduna, wala boog aw kaana wala mu nekk moom aybi dunyawiyan di kojug adduna fii maa ca la nga xam ne us ji la booyalees na ko. riche fii lim ci jublu mooy lan, mooy ngay ànd ak nit ki te doo ko laabire, loolu rek la ci jublu fii. ndax boo déggee ma ne naafiq da ngay defee ne geneen xeetu naafiq ga ci des laay wax, déedéet. naafiq dafa bëri ay façon, maanaam ànd ak nit ki rek ci sa intérêt nga xam ne doo ko ñemee wax dëgg, boo gisee lu koy lor doo ko ñemee wax ndax da ngay sàmm intérêt ja nga cee am, wala boo gisee lu koy jariñ it doo ko wax, maanaam daal doo ko laabire. da ngay dégg nit daal koy wax ay yow di ndekete doo sama xarit, boo doon sama xarit kon lii nangam ba ma ci duggoor nga maa wax nangam, wax na dëgg te loolu moom moo bari, mooy ànd ak nit ki rek di ko cogg nga xam ne moom boo gisee lu koy jariñ doo ko wax, boo gisee lu koy lor it doo ko wax, yow daal lu ko neex rek neex na la. loolu nag dëgg-dëgg du xarit, kooku moom baaxut. kooku la ñu tuddee riche, mooy da ngay ànd ak moom nii ci kaw waaye am na nag sincère ok mooy ñàkk sincère ci ab ànd rek baat baa ngi noonu. moo tax mu ne mooy ngay nëbbal nit ki ayib joo xam ne moom doo ko xamut, mën naa am boo ko xamoon dana jubbantiku, maanaam nekkul ko xam na lii kii dafa bëgg a saay saay, déedéet yow dee ko laabiire rek. waaw loolu nag lu mat a xam la. yaa ngi ànd ak nit nga gis muy jullee nu mu war a jullee, wax dëgg yàlla nga gis léeg-léeg buñ jullee mu toog ba heure bu ko neex mu kii, yow nga ànd ak moom noonu rek doo ko wax dëgg, tey xam nga la ca nekk, xam nga nam bone,
wala yaa ngi ànd moo gis muy baane ak jigéen ñi wala def lu mën a def daal yoo xam ne yu baaxut la yow nga ànd ci ak moom noona rek nga ànd ci ak moom noona amaana sax nag nga toog feneen di ko wax naan niñ koy gis nii de ni mu saay ni mu defee nangam kooku nag baaxul kon da nga ko koy laa biire bu demee ba xam ko nag bañ koo def yow sa jaan wàcc na. waaye loolu nit ki mën na koo la yow bis penc kat yaa ngi àndoon man yaa gis may julli di def nii yaa gis may def nangam yow xamoon ko man damaa xamutoon rek ba ma ko waxoon ma jubbantiku moo xam nag loolee nga ko war a laa biir mbirum diine la ni ma koy misaale nii wala muy mbirum àdduna ok te leeraloo ko ñoom ñaar ñooñu nag xeq de bee mu waxoon mooy nga jekk-jekk rek bañ ab jullit ci loo xam ne du aqi sharia noo koy saafara mu ne wadaawi na nga saafara xeq daka sag mbañeel bi kurhihi ci ak sibam kama takrahu naka ngay sibee tabuaka sag jikko alxabiix ja aji bon tax na ma kon da nga màng min xubbi ma ci sopp la nga xam ne nahaaka tere na la anhu walis ko allahu yàlla jàlla màgg na lu mu wax xeq de bee nga njëkkoon wax nee na bu fekkee ne loolu dalaa dal maanaam nga jekk-jekk rek mel ne ku bañ nit ki te wax dëgg yàlla moom defula dara wala defula lu tax nga war koo bañ koo kii neen na nga ko saafara da nga koy saafara mooy yow jikko jooju nekk ci yow dee ko bañ maanaam dee ko sib wax dëgg yàlla di neexul sama xol dee ko seddaloo yàlla waaw dee ci jéem a génn doon sa xol la nekk neexut waaye dee ci jéem a génnul na nga ko bañ léeg-léeg nit ki yàlla nattoo la jikko nga yow sa bopp nga xam ne jikko ji rafetut loolu naqari la ci sa xol waaw kay nee na del def noonu ni nga xamee daal boo amee jikko ju bon ju nekk ci yow ju la neexut mu naqari lool ba dëgg yàlla lii nekk ci man su ma sañoon du ma mel nii ni ma gaawee mer nii nangam noonu nga koy bañe nee na na nga bañ lu mel nii na nga bañ lu mel noonu bu la yàlla nattoo nga mel ne daa am koo bañ te wax dëgg yàlla defu la dara ndax bu dul lool rek nee na bu fekkee nag loola dalaa dal ba noppi nga wëlbatiku mu neex la nga bañ nit te tegoo ko fenn mu wëlbatiku mu neex la nee na da ngaa fekk lu yàlla tere mu neex la moo tax mu ne min xubbi ma loolu boo ko defut min xubbi ma ci sopp la nga xam ne nahaaka tere na anhu waris loolee allahu yàlla jalla màgg na da ngay fekk lu yàlla tere mooy di noonoo nit ku la deful dara wax dëgg yàlla nga fekk loola nga def ko ba noppi nag mu wëlbatiku neex la kon dee ko bañ ak lan mu ne wa ahsin ta ngay rafetal alfi'ala jëf ja li man ñeel ka nga xam ne xad xasala am na lahoo ñeel ko wadduxu na ngay ñaanal lahoo ñeel ko bi zahri ghaybin ci ginnaaw ak fàddu abada faaw wan wi lahoo da nga koy yéene aydan ba tey solaaxan ak defarug mbir waaw ak maanaam defarug ay mbir laara dan déet alkane solaaxan aw yiw rek ne bokk na ci li nga koy saafara lu mel noonu mooy ndegam sa xol moom da nga koy yëg ne mel na dangaa bañ waa ji say cër moom na nga ci fesal leneen na nga ci fesal deel rafetal jëm ci foo ko gis dee ko nuyulu jàmm sant naka coone nangam nag lépp luy tax nit sopp nit rek dee ko góor di ko feeñal waxuñu ngay feeñal loola nëbb leneen loo xam ne yaa ko tey déedéet la ca xol ba da nga koy naqarlu sa xol la ca des nag ngay forcer cër yi ñuy rafetal di jëm ci moom bokk na ci loolee nga di ko ñaanal fu mu nekkut nga julli ba noppi nga di ko ñaanal ngir lan ngir xol bi wëlbati ko rek tey dee ko yéene lu baax bu ko yéene mukk lu bon salaaxan defaru ay mbir laar dan waaye bu ko yéene alkane mukk nag wala ak faatu waalam na nga xam bi anna mubghida alladi naka aji bañ ka nga xam ne ahabba sopp na ko aw arrama wala mu màggal ko allahu yàlla loolu de intasaba askanoona li suxtihi jëm ci am sàññam moom sun borom ak aw am meram nee nga fekk koo xam ne wax dëgg yàlla da koo yëkkati muy nit ku baax wala yàlla màggal ay mbiram nga wëlbati ko di ko bañ loolu na la wóor na daf lay tàbbal ci merum yàlla ndax kon léegi opposant yàlla nga loolu la wax sax nee na wa annahu ak naka moom waa jooju def loolu zu tiraadi boroomu opposé la waaw boroomu gàllankoor boroomu gaaral la alayhi ci moom yàlla li kaw nii ngirug nekkam gayra waadin du aji gërëm bi zaaka ci loolee yàlla def fasaara mu mujj qalbuhu xolam ba aliman di aji metti mukk ma dan di ku ñu jàqloo adu wa ni'matil ilahi di noonub xéewale yàlla sax ma dan faaw nga fekk nit ku baax ku yàlla defal ak njub defal ko nangam comme ni mu xewee rek nga gis ñoo xam ne dañuy dal ci kaw mag ñi nekkoon ci réew mi te doon jubal tegoon seen ndànk ci sunna nga gis koo xam ne moo day ñëw di jéem wut seen ayib di leen jéem a daaneel loolu du ko mën a am mukk lu mu jàpp rek mooy ca mag mu baax dara def nangam dara tuuma maanaam au lieu mu xool lu baax la waaye déedéet waaw dana fekk ko yàlla suturaal nga bëgg a xaawi sutura sa nag yow yaa cay yàqoo rek yaa cay yàqoo yàlla na ci yàlla musal
nee na loolu boo ko bëggee def dafa mel ne yàlla ci bopp ngay xeexal da ngay gàllankoor yàlla, ndax yàlla moom moo melal nit ku baax kii nii, moom du ci waaj. Nit ku baax ki du moom moo ko may boppam jub, yàlla dimbali ko mu jub nangam nit ñu topp ko, loola nga mel ne da nga ko iñaan dalaa neexut te moom defu la dara, lu baax rek nga xam ci moom. nee na loolu dafa mel ne dogalu bi yàlla yow moom nga àndalut. dogalu bi yàlla nag boo àndut ak moom gërëmoo ko, nee na moom kooku moom ci wax dëgg ci jafe-jafe ngay dëkk, ci xol bu mett ngay dëkk, ci njàqare ngay dëkk, ndax da ngaa fekk fu yàlla def ay xéewalam nga ne waru ko foon def, waru ko foon a def. kon boo bañee nit ki nee na ni nga koy saafaraa rek mooy noona. te it nag ab jullit moom yàlla bëgg na ko, yàlla màggal na ko tamit nag, waaw jullit yàlla màggal na ko, yàlla bëgg na ko. ndeysaan kafaa doy na bisa ci lii ayban ayib wa charran aku ay wa darar ak lor. kon nag falaa takun bul nekk mukk dal xeq di borom ak mañeel awdu mukk lil basar ñeel mbindeef. kon bul nekkati mukk di bañ ab mbindeef, te bañ nag bu ko waxee mooy noonu mu ko leerale. balli am koy aziman na ngay màggal man ka nga xam ne asarahoo gënal na ko, tànn na ko al ilahu buur ba bi fadlihi ci ak mbaaxam. wàcc tanit na ngay teet al munakara weddanteeg moom. wala yakun te bum nekk wala yakun te du nekk fadluka gën gëm la gën, wala fadluka sa gën minu ci moom maani an di aji tere. fadluka sa gën gëm la gën moom maani an di aji tere minhu ci moom. fa tuxrama ba def na la xañ alxayraati mboolem yiwee wala manaafi ak njariñ yi. nee na kon li ngay def daal mooy foo fekk ku yàlla màggal, ku yàlla yëkkati, comme yàlla la neex ba moom mu tànne ko nii, na nga ànd ak yàlla ca loola. kooku moom it dee ko màggal, dee ko yëkkati, ndax yàlla moo ko yëkkati ci mbaaxam. te nga wattu di ko di weddanteeg moom, di ko diingat, di ko def nangam, na nga wattu loola. gën gëm la gën tamit bu mu tee nga dem jariñoo ca moom, ndax kat nga fekk fu yàlla def ay xéewal bu noppi nga bañ kooka rek ndax nga wëlbatiku ne du ma jël dara am na ñu koy def. ñoo xam ne fi mu toll nii xasida sëñ beeg téere sëñ beeg dénkaane bu sëñ bi ñoom seen yoon nekku ci, pare nañ ci, duñ ko jël mukk. lu ko waral ndax dañ koo bañ rek te defu leen dara, moo xam sëñ bii la wala beneen sëñ bu man lool. nga xam ne ñoo ay jullit lañ, xam nañ ne sëñ bii kat wax dëgg am na ay njariñ, am na nangam, waaye comme xas nañ ko ba déega duñ jël dara la jàlla musal. waaw wala yakun te du nekk mukk fadluka gën gëm la gën maa ni xam di aji fekk di aji tere minhu ci moom nga dem jariñu ci moom. loolu boo ko defee fa tuxrama def na la xaj ay xayraati yiw yi wala manaafi ak njariñ. boo jariñoo sa bopp nga jariñ di wax dëgg yàlla sa bopp rek nga jariñ. kon nag fu sa njariñ nekk nga ne xam naa lee saa njariñ la, waaye waaja laa jubóolu tax nga bàyyi ko, loolu sa mbirum bopp la. bàyyi na loolu kon leeral na la ak mbañeel ak lu ko nuru ak mbañeel. mu ne ama tasannuu ndaal jëf-jëflu mooy jëf joo xam ne amu ci benn pas-pas, jëfantu defantu waaw. wa zeynu zahiri ak taaral bitti ba, wa danazul waaw ak taaruk bitti ba rafetuk bitti, wa danazul baatini ak teruk biir, bil xawaatiri ci ay xalaat, ay li ma ci jublu radiyati yee aji bon mooy yee aji doyee di rek. kooka fadd faa nanga ko jañ bi dikri ci tudd yàlla maxal xuduri ànd ak teewlu ga yaa aqi yow saa mbokk tan dafiaat kon dana jañu jañu ñoom yooya. nee na jëf-jëflu nag mooy nit ñi jëf rek nga jëf noonu, maanaam yow xëy na bokkut ak ngistal, xaw naa jege ngistal nag. ngistal moom kii jëf da doon jëf ngir nit ñi, kii nag day jëf-jëflu nii rek, waaw gaa yi def nañ ma def nii rek, nga ne àndu ak pas-pas sax bu am njariñ. tasannoo jëf-jëflu togg sa bopp loo xam ne tabaarkàlla wax dëgg attanoo ko wala daawoo ko def wala miinoo ko. nee na loolu kum dal ak koo xam ne moom bitteem maanaam kawam la fexe ba rafetal ba rafet lool, mboolem lu ñuy xàmmee daal nit ku tegu ca yoonam moom góorgóorlu na ba loola jag na, waaye biir ba nag dafa tilim ci ay xalaat yu ñaaw tabaarkàlla. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon yow ma la xeyam nit dana ñëw indi jëf ju baax lool ñu jóor ko mu bari lool, nee na ñu jekki-jekki jëf jëpp ñu màbb ñu seeyal ko mu dem yàq jëf yépp. ñu ne ko waaw loolu luy waral lu mel noonu, xanaa ñooñu nekku ñoon ay jullit nekku mën a aha kay, waaye ñooñu dañoo doonoon ñoo xam ne seen bitti dafa rafetoon, waaye nag bu ñu wéetee nag ay xalaat yu bon ak def lu bon rek. yàlla ci yàlla musal fexe ba sa kaw rafet nii ku la gis sopp la, ku la gis ne nangam
te boo wéetee yor sa téléphone sa digganteeg sa borom lu ne nga xool ko waaw lu ne nga xool ko loolu lu mat a ñaan yàlla musal ñu ci la te dafa yomb téléphone yi nga xam ne da ngay bës ab bouton rek loo bëgg seetaan ko nga ne yaay yar sa bopp léegi nag ci kaw nii mën naa ki te boo wéetee nag lu ne nga def ko nga ne moom li ngay wane ci kaw ak ci biir gi loolu xaw naa doy waar kon nee na jëf-jëflu ak fexe ba sa zahir rafet te baatin boobu mi ngi tilim ci ay xalaat yu ñaaw noo koy saafara loolu jikko ju baaxul la de mu ne dee ko saafara ci tudd yàlla te di ko teewlu waxuñu tudd yàlla tey manipuler sa téléphone wala nangam déedéet donc di tudd yàlla di ko teewlu loola di àgg ca xol ba loola dana dem ba raxas xalaat yu bon yooyu yépp ba mu dem waaw lu mat a bàyyi xel la wasayin na ngay rafetal na ngay taaral al baatina biir ba bu ñu ne biir ba nag mooy xol ba rek mawdi an nazari rabbil anam barabu xoolu yàlla kay borom bindee bi mooy barab ba nga xam ne moom ca lay attee moom yàlla badalan ci ak wootee nga échange ko xam maa wala si la nga xam ne zahara feeñ na ndax fa rabbu buur bi day yanturu day xool ilaa ma batana jëm ca la nëbb wala xalqu mbindeef nag yanturu day xool ilaa ma alana jëm ca la feeñ nee na bu la wóore ne yàlla moom soxlawul kaw gi biir ga lay xool kon nag barab bi yàlla di xool wax dëgg yàlla foofa nga war a gën a defar maanaam bu fekkoon dañ la doon liggéeyloo dara ñu ne la liggéey bi am na ko war a ñëw xool ba xam ndax liggéey bi jaar na yoon wala jaarul yoon mu ne waaye kat moom bu ñëwee xoolul fii de moom bi nangam bii dong lay xool bu ko fekkee mu jag rek day jàpp ne lépp jag na waaye boo yeewoo nag doo dem defari foofa boo yeewoo demal defari foofa waaw moom kat bu ñëwee saal bi daal lay xool ngir mu xam ne liggéey nga wala liggéeyoo saal bi daal lay xool bu saal bi jegee rek moom jàpp nañ lépp du xoolaat leneen soo yeewoo nag da ngay dem defar saal ba def ci war a def ci lépp la nga ci war a def waaye boo defaree leneen mu ñëw romb fa loolu dem xool fee li tax suñu borom di xool xol ndax xol mooy compteur bi maanaam mooy séddale courant bi ok bu yàqoo bu duxul rek da koy wóor na kër gi moo amul courant ndax amul fu courant di jaaral waaw waaye bu fekkee ne compteur bi baax na ma ngay joxe te branché ni ñu ko installé lépp baax na kon courant bi day dem même pile bu lakkee dañuy xam ne pile bee lakk rek dañ koy changé loolu yow mën naa defar waaye compteur bu lakk nag moom kooku moom leneen la te xol bu defaroo faw cër yi day nangu maanaam xol liy wane ne xol defaru na mooy cër yi day nangu courant bi day jàll waaye nag nit du toog naa man sama xol dafa li am solo mooy xol bu rafet man sama ku la ko wax ku la wax sa xol rafet na ndax yaay àttee sa bopp te xol bu rafetee faaw day feeñ ca jëf ja in kuntum tuhibbuna allaha ni ma koy xamee mooy fattabi'uni boo ne sama xol defaru na yàlla nee na li may wan ne sa xol defaru na la koy fësal mooy da ngay topp nag njàngale bi yonante bi julli yaag woor yaag zikkar yaag nangam kon na ngay rafetal sa xol ndax mooy barab bi sunu borom di xool waaye nag bul jàpp kaw gi rafetal ko te fekk biir ga rafetut ndax nee na sunu borom kat ca la nëbb lay xool mbindee fi nag ci kaw la ñuy xool rek xool la ca kaw nii macha allah nangam ju ne diw ko baax la tagg la ñoom foofu la seen xam-xam yem sunu borom nag weesu na foofu moom in tuxsin dem da nga rafetal al baatina biir ga doona ma waxara walis la nga xam ne feeñ na tasdad kon da nga taaru da nga waaj bi xëyri siina ci ludut waajaayu zahir istu'tabar ba def na la xalam nee na bu fekkee defal nga biir ga na la wóor ne kaw gi bu fekkee sañse woo ci li ñu tuddee sañse ci zahir waaj bu ko waxee olof waxee waaj rek mooy nga sañse def li nga war a def xëy ñoo parfois sol yére yu rafet loolu nag ki sol yére yu rafet sol garaam bu sol nangam ba macha allah ñu ne kii de kilifa gaa ngi nii bu fekkee da caa boole defarul xolam kooku waajul de nit ñi ñoo jàpp ne kooka dafa taaru waaye déedéet kooka taaruwul waaye nag boo fekkee defal nga sa xol ba mu rafet jubóog sa borom kooka même bu fekkee sa kaw sax sañse woo ci àdduna nii waaye sañse nga ci suñu borom mën naa tas dan da nga waaj su boobaa de waaj nga bi xëyri siira ci lu dul waajaayu zahir nag istu'tabar ba def na la xalam ca suñ borom moom def na la jàppe ko waaj wa man yakun ko dana nekk muslihan di aji yéwénal li sirri qalbin ñeel sekkareb xol taslux kon dana yéwén alaniyatuhu bitteem fa yufliha tamay texe waaw nee na képp ku góor ba defar xolam rek ci kaw gi moom da cee daal di ànd xol bi bu defaroo rek faawu bitti gi day daal di defaru ndax xol bi da koy wàll bàyyi na loolu ak lan mu ne amaqtinaasul ulwi ndaal rëbbu ak kawe mooy sàkku ak kawe daa bokk ci jàngoro yi mislil jaahi lu mel ne daraja bi ka riyaasa nga jaare ko ci lu mel ne bëgg njiit awit tabaahi wala puukarante waka tamayusi ak ni ki ràññiku anil aqraani walis maas ga yooyu yëpp fa yub'idu dana soril alhamda jaam hani rahmaani walis yàlla ki aji yërëmee waaw ne na ko ab yitteem jëpp mooy kawe rek waaw
kawe yëkkatiku loolu dong moo tamit moo koy wut. xam nga nit ki boo jaaree ci yoon wa nga war a jaar jub jaar fa nga war a jaar kooku da ngay yëkkatiku waaye nga xam ne yow mooy siit da ngay yow yaa koy wut waaw yaa koy wut. lu mel ne nga bëgg daraja wala bëgg ak njiit wala di puukarante sama oto bi sama nangam man nangam yooyu rek waaw ak bëgg a ràññee ko ci sag maas te jaare ko ci àdduna dong nee na yooyu yëpp day sorel nit ki yàlla wax na dëgg li tax mooy sorel nit ki yàlla mooy ab baaraas la yëpp bu ko nit ki di wut ngir àdduna li muy tekk mooy am na lu mu doxale digganteem ak borom lépp looy wut ngir àdduna rek loola dox sa diggante ak sa borom nam ko jàngaloon ci ginnaaw ndeysaan aani danaa jublu nag ida talabahu ndem sàkku na ko mujarradan mbir mu mi lu ñu rafleel xan qasdi wajhillaahi walis jublu jëmmi yàlla laa idartada waxuma nag ndem làmbaayoo na jublu jëmmi yàlla ja noonu ko koy firee li ma jublu ci lii mooy bu fekkee nit ki day sàkku ay daraja wala muy sàkku jiit wala muy sàkku ràññeeku ci ak maasam waaye loolu kat da koo def ngir addunay kese nee na looloo tax may wax waaye bu fekkee nag defu ko ngir addunay kese da koo def ngir defar ni ki ci misaal day xëccoo meere bi wala dafa bëgg nekk jiitub réew xam nga ko loolu daraja la mi ngi sàkku ak kawe daraja la waaye nag lam ci jublu mooy dafa gis ne ñi yore ndomba tànk yii yëpp dañuy yàq te duñ ragal yàlla dañ fiy samp ay loi yoo xam ne baaxul dañ fay def nangam moom mu bëgg a jot ca loola ba mën caa def lu neex yàlla wala mu mën a liggéeyal jaam ñi nga ne looloo tax waaye pookarante nii kese ñu naan mooy monsieur le maire loolu tax koo jóg su boobaa kay loolu dara nekku ci waaw laa itartada déet ndem làmbaayoo na ci biir bëgg ay daraja ak i pal dafa làmbaayoo ne jëmmi yàlla la ci jublu ok jëmmi yàlla la ci jublu suba loolu dara nekku ci amal mubaahaatu ndaal puukarante bi ilmin ci xam-xam wal faxar ak di ko ndamoo wa talabul maali ak sàkku alal bihi ci moom xayu waxar foo xam ne feeñ na awit takaburu wala rëy-rëylu bihi ci xam-xam ba wa talabu riyaasa ak ngir sàkku njiit ci xam-xam ba léegi fa yun sooba def na ko askana lil halaaki jëme ci ak alku nee na nag bu dee nag am xam-xam ba noppi la nga jublu ca xam-xam ba mooy puukarante man talaba al ilma yubaahi al fuqaha bi ilmihi aw li yumaari subaha aw li yanaal al jaaha inda naasi ba tey moo ñëwaat rek mu ne ba abi naari waxwa su iflaas koo xam ne da ngaa wut xam-xam wala nga am xam-xam te xam-xam ba puukarante ak say morom diw maa ko ëpp xam-xam maa ko gën a dégg nangam ak di ko ndamoo ci kaw ñi amul xam-xam wala xam-xam ba wut alal dong nga wutukaay alal kese nga ko def doo ci liggéeyal yàlla wutukaay alal kese wala boo xam-xam ba daa tax nga gis sa bopp rëy waaw mun maay diw waaw subhaanallah wala boo xam-xam ba da nga koo wut ngir lan sàkku njiit waaw fu ñu taxaw ñu la déet bàyyi leen diw wax mooy kilifa gi wala bàyyi leen ko mu jiite wala bàyyi leen moom mooy toog ci kaw ci diw a ngi nii nangam yow yaa ko ci jublu du nit ñi rek ñoo la ko jox de waaye yow yaa ci bëgg loola nee na loolu moom day alak nit loo tax mu ne idil wa'idu ngir na ko tëkku ga fii ca loolee ay dan ba tey bi la ataabi ca mbugal ma lanaa ñeel ñu shadidun aji tar la mbugal ma yàlla wax ci ñi am xam-xam ba noppi nag di ab wut xam-xam ngir yu mel noona la ci yàlla wax nee na mbugal mu méttee la raajixan na nga delluwaat xooli nasfal kitaab yeexub alquran nasfal kitaab nga dellu ci alquran nga dem wëri ko nga dem seetal ko sa bopp maanaam fu yàlla di waxee ci lu mel loolu bari na Balaan ibnu Baawara mi ñu doon jàngale léegi kay dafa amoon xam-xam waaye gis nga fu mujj wala may suratul baqara sunu borom ba muy wax ak yahuud yi inna allazina yaktumuuna ma anzala allahu min alkitaabi wa yasfaruuna bihi thamanan qalila ulaika ma yaakuluuna fi butunihim illa annaar ba mu àgg lam ca teg wala yukallimuhum allahu yawma alqiyama wala yuzakkihim te nee na walahum adabun alim ñi nga xam ne yàlla da leen a jox xam-xam ñu jaay xam-xam ba jënde ko àdduna kooka alal jën ca jële sawara la ñuy lekk alal jën ca jële loolu day am waaw jàng ba am xam-xam toog ci télé yi lu araam nga daganal ngir ay intérêt yi nit dong kese alal joo ca jële rek tabarkàlla nee na sawara te nee na ñoom duñ gis yàlla yowmal xiyaam yàlla du wax ak ñoom da leen di jéppi waaw nga ñëw sa kilifa mu jéppi la ne la bul wax ak man da leen di jéppi ndeysaan te ñooñu faaw ñu mos mbugal ñu ne ko ñooñu luñ def ulaayika lasina staraw dalalata bil huda dañoo xam-xam bi nga xam ne ak leer la ñu waroon cee leeral nit ñi lañ ko jënd ak lëndëm ndeysaan
yàlla nañ ci yàlla musal. kon aay yu mel noonu bari na lool. boo demee ci beneen barab da nga ca fekk lu mel noonu maa kaana li basharin an yutiya allahu alkitaaba wal xukma wan nubuwa summa yaqula linnaasi kunu ibadan li min dunillah. waaw nit ki mbindeef ñu jox ko xam-xam mu jël xam-xam ne nit ñi jaamu leen ma man maay waaja man maay waaja. loolu nag du ko wax nii ci zahir waaye da koy jëfe day kawelu ba nit ñi di ko raamal lu nañu di ko defal nangam fekk moom moo ca jublu loola. kon idil wa'idu fihi aydan bil adab lana shadidun raji'an nafs al kitab. kon kooku yàlla may xam-xam bu fekkee ne tere nga ko ne ko loolu kat bu ci puuk réew bu ci noo war a def mu ne washkuruhu na nga ko sant moom yàlla jalla màgg na wa ala takawe santal yàlla rek an ja'alaka bam la defee wi'aa ilmihi ngay ndabal xam-xamam ba ëllëg si xam-xam bi nga xam ne xad arshadaka jubal na la. yàlla jox na la xam-xam bàyyi nañu bari ñu wut xam-xam ba sonn mënuñu ko am yow yàlla boole na la ci moo xam-xam bu mën a doon. waaw santal yàlla mi nga xam ne xam-xam moom yàlla moo ko moom kon yow yàlla dalaa def ndabal xam daa jël xam-xam def ko ci yow ngir nga nekk machine buy liggéeyal jaam bi. kon nag loola bu ci gis sa bopp yow sa yoon newu ci di bu ci gis sa bopp wala ngay rëy wala nga defe ne nit ñi say jaam lañu wala nangam wala yaa leen gën déedéet santal yàlla rek mi nga xam ne moo jël xam-xam bi def la yow nga nekk ndabal xam-xam bi waaw ngir nga liggéeyal ci jaam bi waaye nag bu ca dugal leneen wallahu taala a'lamu bis-sawab.